amoon na benn bésu noflaay Yeesu jaar ci ay tool yu ñor fekk ay taalibeem xiif ñu daldi fàq ay gub nag di lekk. farisiyen ya nag gis ko ne Yeesu, gisal say taalibe ñu ngi def lu jaaduwul ci bésu noflaay bi. noonu Yeesu tontu leen, ndax jàngu leen la Daawuda defoon ba mu xiifee moom ak ña mu àndaloon? xanaa yëgu leen ni mu dugge woon ca kër yàlla ga, gis fa mburu ya ñu jébal yàlla mu daldi ko lekk fekk jaaduwul mu lekk ca moom walla ña mu àndaloon. sëriñ sa rekk a ko sañoon a lekk. te it ndax jàngu leen ci yoonu Musaa ne sëriñ sa ca kër yàlla ga tëraluñu bisu noflaay bi te tooñuñu, waaye maa ngi leen koy wax, am na ci seen biir ku sut kër yàlla ga. mbind mi nee na, yërmande laa bëgg waaye du leen di saraxi mala. su ngeen xamoon li wax joojuy tekki, kon du ngeen teg tooñ ñi tooñul, ndaxte doomu nit ki mooy boroom bisu noflaay bi. bi loolu amee, Yeesu jóge foofa dugg ci seen jàngu, te amoon na fa nit ku loxoom làggi. noonu pharisien laaj ko, fàcc bisu noflaay bi ndax loolu jaadu na? fekk ñuy wut buntu tuumaal ko. Yeesu tontu leen, ku fi amoon xar mu daanu ci kàmb ci bésu noflaay bi, ndax doo ko jàpp génne ko? nit nag ndax ëppul maanaa xar? kon def lu baax ci bésu noflaay bi jaadu na. noonu Yeesu ne nit ka, tàllalal sa loxo. mu tàllal ko nag, loxoom daldi wér mel ni ba ca des. farisiyen ya génn nag daldi gise ngir fexe rey lu Yeesu. waaye bi ko Yeesu yégee mu sori foofa te ñu bari topp ko, mu wéral leen ñoom ñépp, te mu dénk leen bu wóor ñu bañ koo siiwal. def na noonu ngir amal lañu waxoon jaarale ko ci yonent yàlla Isaayi bi mu naan, kii mooy sama ndaw li ma tànn, di sama soppe bi neex sama xol. dinaa def sama xel ci moom, mu yégal xeet yi yoonu njub, du xëccoo mbaa muy wax ci kaw, te kenn du dégg baatam ci mbedd yi. du damaate barax bu banku, te mees guy saxaar du ko fey, ba kere mu yégal njub ba daan. ci turam la xeet yi di amee yaakaar. booba ñu nil ko ku rab jàpp, mu gumbate lu. Yeesu faj ko ba ku lu ki di wax tey gis. noonu mbooloo mépp yéemu naan, ndax kii du sëtu Daawuda bi? bi farisiyen ya déggee loolu nag, ñu ne, kii ci kàttanu Belsebul buuru rab yi lay dàqe rab yi. waaye Yeesu xam seen xalaat ne leen, réew mu xeex boppam tas, te dëkk mbaa kër guy xeex boppam du mën a yàgg. bu seytaane dàqee seytaane nag, xeex na boppam, kon naka la nguuram di mën a yàgge? te it bu fekkee ne man damay dàq ay rab ci kàttanu Belsebul, seeni taalibe nag ci gën kàttan lañu leen di dàqe, kon ñoo leen di àtte. waaye bu fekkee ne ci xelum yàlla laay dàqe rab, kon nguuru yàlla agsi na ba ci yéen. su fi amee nit ku bari doole, te nit bëgg a dugg ci këram nangu alalam, naka la koy defee? xanaa dafay jëkk a yeew ku bari doole ka, ba noppi door a tëj këram gépp. noonu ku farul ak man yaa ngi may xeex, ku dajalewul ak man yaa ngi tasaare. Yeesu teg ca ne, loolu moo tax maa ngi leen koy wax, bàkkaar walla sos wu mu mën a doon dinañu ko baale, waaye ku sosal xelum yàlla duñu ko baal. ku sosal doomu nit ki dinañu ko baal, waaye ku sosal xel mu sell mi duñu ko baal mukk, du ci àddina sii du ci àllaaxira. nee leen garab gi baax na moom ak meññeefam, walla ngeen ni garab gi bon na moom ak meññeefam, ndaxte garab meññeefam lañu koy xàmmee. yéen ñi fees ak dangoor ni ay co, naka ngeen mën a waxe lu baax fekk dangeen bon? ndaxte gémmiñ la fees xol lay wax. noonu nit ku baax lu baax lay wax, jële ko ca fa mu denc lu baax, te nit ku bon lu bon lay wax, jële ko ca fa mu denc lu bon.
maa ngi leen di wax ne keroog bés penc nit ñi dinañu làyyi ndax wax ju nekk ju amul njariñ ju ñu musa wax ndaxte des na la àtte ni ku jub ci say wax walla ñu daan la ci say wax. ci kaw loolu ay xutbakat ak ay pharisien wax ak Yeesu ne ko, kilifa gi danoo bëggoon nga won nu kéemaan kuy firndeel sag yonent. Yeesu tontu leen, yéen laaj firnde yéen ñi ci jamono ju bon ji, yéen ñi fecc seen kóllëre ak Yàlla. waaye du ngeen jot genn firnde gudul firndeek yonent Yàlla Yunus. ndaxte ni Yunus nekke woon 3 guddi ak 3 bëccëg ci biir rabu géej wu mag, noonu la doomu nit ki di nekke 3 guddi ak 3 bëccëg ci biir suuf. keroog bés penc waa dëkku Ninive dinañu jógandoo ak nit ci jamono ji yey leen. ndaxte bi leen Yunus waaree tuub nañu seeni bàkkaar, te ku sut Yunus a ngi fi. te it ca bés penc buur bu jigéen ba dëkkoon ca sudd dina jógandoo ak nit ci jamono ji yey leen. ndaxte dafa jóge ca catul àddina ngir déglu xam-xamu Suleymaan, te ku sut Suleymaan a ngi fi. boo xamee ni rab wa jàppoon nit génn na ci moom, day wër ay barab yu wow di wut fu mu noppaloo, waaye du ko gis. noonu daraan naa dellu ca sama kër ga ma génne woon. bu ñëwee nag mu fekk kërug neen ñu bale ko defal ko ba lépp jekk. bu ko gisee nag mu dem woy yeneen 2 rab yu ko gën a soxor, ñu dugg sanc fa, ba tax mujj nit kooku mooy yées njaalbeenam. noonu lay nekke ak nit ci jamono ju bon ji. bi Yeesu nekkee di wax ak mbooloo ma, ndeyam ak ay rakkam daldi ñëw taxaw ci biti bëgg a wax ak moom. noonu kenn nit ne ko, sa yaay ak say rak ñu ngi nii taxaw ci biti bëgg a wax ak yow. waaye Yeesu tontu ko ne, kan mooy sama ndey ak ñan ñooy samay rak? noonu mu joxoñ ay taalibeem naan, ñii ñooy sama ndey ak samay rak. ndaxte ku def sama coobareek Baay bi nekk ci kaw, yaa di sama rak, sama jigéen ak sama ndey.